aleykum salaam wa rahmatullah. ñu ngi ziar baax sëñ Mor. ñu ngi delloo ziar baax. alhamdulilah di rafetlu jotaay bi tabarakallahu. alhamdulilah ñoo ko bokk. incha allah. moom luy maanaam lu baax lool ci koo xam ne bët yi dafa am problème daal. maanaam koo xam ne bëtum dafa. waay kooku jar lay wut. waaw. moo ci boppam mooy ngëb benn ngëb nii ci jar nii def ko ci kafteer def ci ñaari litre ndox ak genn wàll baxal ko su ko baxalee baxal ko ba mu bax lu yàgg mu xent ko di ko naan ñetti kaas ci bis bi suba bëccëg ngoon moom bu dee bëri daal lëndëm wala dafay teg saaru luy tax du gis wala mën naa sax waaye da koy jël diir bu yàgg nag moom mën na caa doole tamit mu wut benn pomme benn orange benn limon benn carotte benn jinjeer mu raxas yi ba mu set fejate def ci lu tolloog ñeenti kaasi ndox daan koy métisséri bu ko métisséri ba mu jaxasoo mu xëy na ko ba mu set di ko naan kaas suba ngoon waaye li mu defar daal ñaari fan la koy naan ci gàttal. loolu tamit dara gën ko ci ay bët. tabarakallah. ki nga xam ne. wala sadiid yi deret di jaar dañoo fat waaw wala boog dafa am ndoxu siti waaw. tabarakallah. loolu mu amul yenn tegtal yu mën a def. waaw boo ne foofu nag il faut mu xool ba xam ban la ci. ok. il faut mu saytu yaramam ci analyse wala dara ba ñu xam ne nangam la. soo xasee xamee nangam nag suba ñu ko garab sangam ngay jël. d'accord. nit ñi nag foofu dañ fiy def tuuti jafe-jafe mooy dañu jéem a xam li leen daal lu mu te dañ ko war a xam ndax lépp loo xam ko rek faj ko lu yomb la. tabarakallah. waaw amiin. macha allah. ci xam naa ne comme nga ci wàllu wér-gu-yaram la moom xam naa dañuy bàyyi ba nga ñëw ci wàllu xeer yi rek incha allah ñu wax ñu laaj. def nañ ci waxtaan sax xam naa mi ngi ci kii bi. biir compte bi. waaw mi ngi ci compte YouTube boo duggee ci compte TikTok bi nga nekk boo bësee YouTube rek dana yóbbu ci page YouTube. macha allah macha allah jërëjëfati yàlla fay. jërëjëf. abonné leen tey aimé di partager di participer di envoyer ay cœur